xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tàlleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Karim Gueye ñu gën koo xam ci Abdou Karim Xurum Xaq yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne président Macky Sall ginnaaw bañ ko tabbee woon ci boppu réew mi daal dinay amal akub jëf boo xam ne war naa daal di sabab kullu Sénégalais dem ba ci moom daal di koy sukkal daal di koy raamal daal di koy jéggalu si li ni mel kii di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu daan nekk ci boppu réew mi amoon na akub ministre de la république bi nga xam ne kookee borom ñaari tur yi la woon maanaam akub góor jigéen la nee nag li ni mel moom moo sababoon kookee di président Macky Sall jëloon ndogal daal di tekki nombal tànk ministre boobee bokkoon ci gouvernement am nee nag du daal di wax turu ki nga xam ne moom moo nekkoon góor jigéen te mu bokkoon ci régime président Macky Sall waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ak Sénégalais yu bëri dañ doon taxaw di wax que ne kii di président Macky Sall daay amal agenda góor jigéen ñi que ne kii di président Macky Sall da doon jël ay financement yu bàyyeekoo ci góor jigéen ñi te ne li ni mel nag war naa daal di sabab moom ak képp ku doon wax loolee nga dem daal di sukk daal di jégalu daal di baalu kookee di président Macky Sall ne kii di président Macky Sall dafa war a daal di dellusiwaat ci réewu Sénégal balaa Sénégalais yi di dee xiif ndax ne régime bu bees bu fi daal di nekk. ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi dañ daan nax Sénégalais yi ba ñëpp topp leen waaye ne ñooñee en réalité amuñu compétence te ne kii di président Macky Sall liñ ko doon tuumaal lu bëri ndekete yoo du dëgg. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.